يا عباد الله آمين da ngeen jëf xam naa dañu toog taxaw leen nag taxaw leen noonu de dañuy toog mag sa way bu baax mi jàmm laay bàyyi sa fa ak juma si yaa dem ma ne ko laa góor yi muy bàyyi ëpp ma ne ko loo xam ci sa way jur yi mu ne ma ak wóor mu ne ma ko wóor wéccal la itam moom maa fi saafaale ci mam si ba pare di compagnon nit dina ànd ak nit te du ko wékkee da nga am xarit boo xam ne bu agsee da ngay bëgg mu dem nit dina ànd ak nit te du ko wékkee sa ñablaay na bàyyi saafaal am na ndoowu Seydina Isa la ba pare wékkalam parce que loolu rek mu dama déedéet mu dama mooy chauffeur bu wóor bi chauffeur bu wóor lekk na nga ciy chauffeur boo duggee ci seen oto noo wax kii boo waxee xam mu ne ma itam la mu gëm Mam Seydi la mu ko gëm su mbir masaan jot nag Mam Seydi consulté ko dafay wax ak courage la mu taxaw la mu taxaw maanaam bu ko góor gi masaan consulté ci mbir du ko jëli mu ne ma itam bàyyi ji mu ne ma ku jot ku jagaroye yi ci toppatoo njabootam dafa naa njabootu bàyyi saafaar siiw nga ci ne daan nga wër njabootam yor ay enveloppe di leen ko jox maanaam wër sa gën di ko séddale ak njabootam bàyyam lay ni soo bëggee gis seede témoin oculaire ci Mam Seydi ci biir ma ne ko wax mu ne ma soo jàppee sa bàyyi sa fa doo jum ngay fàttali ko moom bàyyi sa mas na ma wax ni ma am naa wërsëg bu nekk ak sa Mam Seydi lu ëpp juróom-benn weer tukkiw ma dem ko ñoo nekkee na ñooy ànd dem dégg muy wax may dégg muy def may gis nga julli zikkar biñ ciy zikkar rythme bi canta gi bi ko Mam Seydi dawal Ndakaaru la ci kanamam la moom moo ma ko wax moom bàyyi saa nee na boobu bu julli jotee bu ñuy sant nu ngi sante ni ñuy sant julli ci Mam Seydi ne leen dawal leen kon gis ngeen ndax jamono bépp bu sama ban bokkul am na ci yéen ñu dañoo war a pare ne lii liggéey am mag ñu xaw a résistant mu insisté moom Mam Seydi ne leen wax leen ne noo leen ko waxee ni ma ko waxee ñëpp dafal sant yi moo wàññi wér yi te yaa ngi sax suba la ngoor juróomi yéen la woon par bés mu ne def nañ ko suba ngoor ak yu mel noonu ak yu mel noonu soo ko jël ba bi wér mooy bi mu bind bàyyi fi ku ñu weneen te ba gis lu Mam Seydi bàyyi ko nga man ko war man weneen te ba gi la Mam Seydi bind lii nga mën a war man ndëkk Mam Seydi bàyyi saa faal ki xamoon dëgg-dëgg nag xamoon na dëgg-dëgg Mam Seydi nii mooy Isa ibnu Maryam benn rek laa ko ci jox Mam Seydi day defar néegam am benn civil bu mu doon changé mbaa mbétt yi pare na pare na
yaay booy dañ ma ñëwoon booy ñëw bul dakka moom ndax dañuy bañ ba xool yoon ay xale jërëjëf yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla fay maa fay bi xool leen bu baax li may wax Seydina Isa ci suuf di yóotu di jot plafond néeg bi mu nekk te yëgul te bu yeggee loxo bi day mel ni dañ ko taabi mu téye ardoise tuile bi donc jàkkaar ni tuile bi rëcc bàyyi bi sax sama maam bi safaal ne la mën a mën si di dawal ne na boobu man safaal ne la ñeewante naa sama sàkk bi tuile bi dal ci kawam mu xam ne na mu ne moom si di dawal ne na maam si di tuile bi nga tekk ci diggante Seydina Isa ak jaww ja kaw ak bul suuf wàccoo demul ne ci kaw maam si gerte na ko Isa nee na maanaam mu ne ko tuub mu ne ko man Seydina Isa ibnu Maryam ibnu Seydina Muhammad li mu ne ko nan la mu wér mbir di kii la may tax waaye Isa tuub na nee na man naka tuub na nee na maam si ñu xam ci ko wax jëlaat ci bi teeloo ko ca kaw defar wàccaat nee na mu des ñu war a dantal saako seet soxla ci nee na mun na ma jàppal nee na ma jàpp mënul jóg moo bay sax nee na maa Seydina Isa abal nee na mu bàyyi man biir dëkk jàpp wala boog danga may laaj keroog ba juróomi nit yi gaañu ci kàmb leen te ci génn guddi mu dekkal leen dekkal ku ci ne mu jaar ci kër ci guddi gi kii mu la wax ak yow nga jóg xëy dem marché ñu naan déedéet xanaa du kee deewoon bi wala boog danga may laaj yow mi ngay dégg keroog ba mu génnee bi mu génnee wax moom Seydina Isa jot kàmb leen am Coran ba am ñetti fan ci gis gi dee ñu far ko moom si di yem si wàññeekoo delloog moom kër ga dugg moom ci nit bi du ñuy génn waa di nekk ak nit di dox wala boog gis nga bàyyi saafara nii yàlla dafa def dafa seede ci loolu yu bari mu doon borom métti la mu jegeñ ñoom jegeñ maam sëy fonk kër gi xoolal masul yaakaar nag lu sëriñ ci yoon ci ñàkkam la dunde ci la leen doon tere bu fekkee ne julli am na xarit soo nee bàyyi Isa Fall xaritu julli la julli doo jóg ak a fonk julli gaa ñi da leen julli de da leen julli bari lay la yàlla ñun ne lu ma waxul bàyyi leen ko bu leen ko kenn wax ngeen koy bàyyi dafa naa ndingal bi ba fay nekk moom Limaamu alayhi salaam bu ma faa ne jullee ñetti yoon la koy wax yéen ko bàyyiwul la ngay liggéey ba ñu julli loolu liggéeyoo ca bés ba dañ koy buddi waxtu woo nga absenté loolu si liggéey bàyyi la maam bi da doon def lu mel nii si jamonoy Limaamu di ci kat ñu def lu mel ni tuur bàyyi lay ñetti biir di leen déglu ba guddi gi sori mu génn Isa ma ndaw mu daka daay mu daka ndax da ngeen di gërëmat wala da ngeen di tas maam Sey di nakk mu daka si kan ba commencé wala ngeen tas si kër ci tëdd ndax bu ngeen tëddee léegi saa commencé suuf bu ngeen julli te julli tey farata gaa ngi nañ fokk julli dégg xam nga daan naa leen wax de yéen xam ngeen ni yéen ñëpp ci xew yi ngeen ne gis ma sol yi xam ngeen loolu sol yi rek ngeen may gis ma sol yi maa ngi samay jiim bu baax waaye gis nga man ba biir Palais Washington pour sama waxtu du ma raw kooku moom alhamdulilah moo tax gis nga gars yi lu yëpp ci këfin xool poche bi wax course nag waxuma doon course di tiitaru dégg
def sa farata bu pare dem leen seen ba fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah waaye nag waskurullah yow lu ngeen yëngu-yëngu itam bu leen bàyyi ak yàlla di alaka yi man xam naa nit nag ñoo xam ne sama maam Issa Fall bi daal na leen yónnee nag ay asaka ndax léeg-léeg mu jox ma ne ma joxal diw gars yi ñu nit li ñu ko nañ ci génn asaka ñoom imam Diagne ñu ngi cee waajal ay nji ci asaka ngir gën cee communauté bi gën leen sensibiliser ba ñu góor ko organiser ndax mu ëpp njariñ ëpp impact ci ñun ñoom bés buñ ci paree incha allah da ngeen jox loolu waaye gis nga Baye Issa Fall àjjuma te gisoo ko tàmbalee mu ziar moom si jóge fa ziar yoo bariwul julli jumaa nag di doog a def bés bu dee ma fàttali ko ndax dafay ñëw boobu laa ko mën a gis mu ñëw dama jàppal loxo jàppalay te booru midi te dafa naa di campagne nuyu ma dama jërëjëf ndox jërëjëf am na lu ma wax loo xam ne mënu ma ko bu ma ko waxee man sama roba jëla ko mais daal wax nañ mu dugg si moom fay di génn ma àndaat ak moom mu dugg si oto di teewaat sama loxo ne ma bàyyi ci ma naka laay mën a ma jërëjëf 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 waxaat na moo xam ma tëj buntam mu ne bàyyi at bi nga xool mu dem mu ne ma waa bay bi mu ne ma paa bii mu ne kaa mënum dama sopp fu mën a ko sopp man booba xaw ma lu xew mu ne nag kii ma gis du Baye Issa Fall bi fi daa ñëw defe naa ba bés bi dellu ci dellu man keroog laa ko mën a gis àdduna ko sa topp la nelaw boobu la mujjee jàmmalay laa ko mën a gis man boobu ñu waxtaan nelaw ko sama xam-xam bu ko defee xoolal man dama daan tiitaru ci gis ko moom maam bay dee te ñun dañu war a roy mag noonu gàtt ñun ñëpp lu suñuy bàyyi am nañ ko ba am lu ko waaye bu ngeen seetloo li mag ñi ma noonu mënul ko lan moo tax ko dem xalaat waaye gars yi Baye Issa Fall xam naa ni ñaar am na tey jii ku ko foogoon nekk ñëwoon àdduna du ñëw xam nga lu tax fa mu nekk moo dàq fuuf fii ñu ne may ñaan nañ ko roy ci jikko roy ko ci nekkin roy ko ci yëngu ndax lii mu am fa tabarakallah ñun ñëpp ñu am ko waaye gars yi ci gàttal lan mooy 1914 man bi ma ciy bind yàgg ni defe naa boobu àll la de ma kii bi defe naa li ma ci bindoon maa ngi koy intitulé mawduu bi juge bi لماذا العام 1914 في رسالة الإمام المهدي وحياة سيدنا عيسى walla ko bindee woon ne waaw 1914 ban rapport la am ak feeñu maa ngi yokk dundu Seydina Isa tomb bu njëkk bi man dama dégg ni 1914 événement yi nga xamante ni yonent Yàlla bi dafa wax sama gars yi barke li ma wala yàlla leen yàlla fay yéen baax na bu ma leen jàppee ngeen bateau milliard baax na bateau la ma xale Cambérène day wax bu ñëwee na ma bàyyi naa mu ne ma may daal ñetti bateau milliard dafa daal jeex juróom la ko def dem mu dugg ci li ma jaaxal nag gisuma ba léegi bateau yooyu 1914 bu ngeen xoolee li bàyyi laay waxoon ci ay événement yëngu-yëngu moo xam guerre la moo xam crise la moo xam feebar la peste ak yu mel noonu bàyyi laay waxoon ne mu ngi ñëw 1914 la commencé benn ñaareelu tomb bi mooy commencement wu waajib
mam Seydi ngir jàpp loxoom ci àdduna ndax royaume céleste bu yàlla bi presse bi le presse bi nga xam ne moom Isa ibnu Maryam la moo tax li baax na ko yàllaa la fal amirul muminin yow yaay presse croyant yi naka ku weddi ci say wax jëfam jën niir na 14 ci la kilifté bu am si di commencé ñetteel bi ci la les antichrist ak le Christ bu mag dafa am dajjaal la am ak dajjaal ak awar ñoom ñëpp ci même at bi lañu commencé kii te seen tuwaale bi ñuy war a taxawal lii yàq adduna seen naari saa ngi waaj 14 pour taxaw ñoom it ñu ngi waaj pour taxaw ñeenteelu tomb bi 14 ci la adduna subbi mbubam dafa mel ni it dama sol mbuboo rek ba xëy na mbubam yi day war naa ci xaaral mu sumbi ko sol beneen 14 la adduna sumbi mbubam sol mbubam la mu mujj ni ànd ak man say dégg limaamu ba adduna tukki 14 aaxiru zaman ñaari étape la dafa am bu yonent bi wax ne man bañ may yónni maag aaxiru zaman nii la muy différence bi am ci ñaari doigt yi xam ngeen ni guddul yonent bi ne bi muy fekk nag ak saa yu taxaw ne leen yii lañ rawante ñu dund ci at yu bari ba moom mu dellu si sallallahu alayhi wa sallam njeexit gi maanaam feewu aaxiru zaman mu nga commencé encore 1914 sixième tomb bi 1914 mooy mandarga ñiy tegtale ne Seydina Muhammad denc mi leen ak Isa ibnu Maryam ñu ngi fii ci Sénégal bii sama juróom-ñaareelu tomb 1914 mooy jëli gis nga fii àdduna toll sur le plan scientifique ci wàllu développement ci domaine yëpp ñun ñëpp xam nañu ne àdduna bi teraanga ji fi yàlla def ci am-am man xam-xam ci domaine yëpp évolution boobu bés na yeneen sama su ko am ci jamono bàyyi laay ci ko yàlla yu nekk saa ci la lii xew bu ngeen di xool découverte yi dëgg-dëgg yi ci am solo daan na fekk foofu la commencé ah 14 nee naa la ci kaw les antichrist ci lañu mais it ci 14 ci la ponkal ñi muy ci nga xam ne mooy antichrist yi pire te ñu koy wër naan dafa bor ñi dafa mel ni ci at moomu la ko ci la war a commencé pour feeñ l'antichrist bu mag bi man information yi ma jot jëlee ko ci mag yi laa yegg du kenn dëkkutul nit la géej yu doon wax malakama kubra ren Magadon yooyu yëpp génnul première guerre mondiale et la deuxième guerre mondiale génnu leen 14 mooy commencement wu al muashirat wal maalim ad-dalla ala nuzul Isa ibn Maryam wa zuhur al-mahdi 14 la xool ni ñu ngi Isa ibn Maryam 14 la sama deuxième tombe 14 ci la Seydina Isa commencé à préparer pour daje ak l'antichrist mu Hitler xam nga kañ lañ daje ñoom ñaar 1945 ci àllu Allemagne bi 14 sama onzième tombe mooy commencement royauté bi nga xam ni nit ñi ñuul ñi ñoo koy indi xam nga nee naa leen ci xamu bañ dëkk nee naa leen colonisation bi jeex tubaab ilif la ba tey ay sëriñ bëgg la ilifaat jóge tam ndax dañoo xeex mais yow la ñu naan bu doon nit ku weex ku bañ libaas bañ njëkku la gën
mu ne nit ku ñu defaree waaye mu naan mu doon nit ku weex ñu jàpp diine gis nga douzième tombe bi 14 ci le Seydina Isa commencé na ay projet mooy projet defar ay dëkk ci boppam lan mooy dëkk ci boppam 1914 ci la maam Seydi jële laayeen gu yoo nga pour andi fa laayeen fii ñu dëkk du laayeen nga woon mu nga woon Ngapour fa la ñu jële 14 andi ko fii ñu dëkk tey te kër Mbaysaan 14 ci la déplacé Cambérène Ndingler andi jéeg 1914 même yëmbal même mouvement bi da yëmbal Manifa mu jële ko géej yóbbu kaw jële ngaa xam beneen bëlëb andi fa mu nekkee xool dëkk yi mu ilif yëpp 1914 yii tax mu déplacé ko yii raison ya tax ñu déplacé ko kenn xamul ci soit ndax peste amu ko te déplacé ñeneen moo tax man ba ma koy réfléchir dama ne ba may gisee teew dama ne déplacement mu dëkk yooyu laysa mujarrada naxli buyutin wa axshabin min makanin li axar doon dëkk yi nekk déedéet dina booba te le Seydina Isa yi wane nag ne li woon fii dootu fii la li woon fii dootu fii la sur le plan mondial maanaam maa ngi seet nit ñi ñuul ñi ñooy seet keroog la ko wane nag ci ay at yu ak moom bu kenn fàtte ne 14 daanaka peste yi gën a sonal àdduna ca la commencé nag di ñëw moom noonu nga koy jàng ci Bible bi noonu nga koy jàng ci Yonent bi alayhi salaam ca waxam yu sell yu mag yi fa tabarakallahu léegi yéen bu ngeen may déglu dafa naa ay 89 la defee bu dul université di daal fenn fàtte naa bi bokk ci fan la mais mas naa ci def benn bind ci lan moo tax les témoins de Jéhovah shahuda Yahwa ne 14 dina fekk Seydina Isa ne ci kaw suuf jiite nguuram gis nga soo demee ci Bible bi muy Évangile bu Luqaa muy bu Luk maam Seydi dafa wax ne alayhi salaam wa takunu Urshalim madusatan fil umam hatta takmula azminatul umam mu ne Jérusalem gën dina nekk ci naqari dëkk yi àdduna di ko xoole bala ñu tudde jamono yi tënk nit ñi mat ñu ne terme boobu sur le plan public qu'est-ce que cela veut dire ñoom ñu ne jamono jii yaani al azmina al muayyana lil umam mu ngi commencé 607 avant Jésus mathématiquement foofu ngay commencé calcul bi noonu lañ ko waxee ñoom ñu ne yàq mu nga commencé depuis 607 avant Jésus ba pare ñu ngi temps boobu yëpp égal 2520 temps boobu yëpp 607 digganteem ak 14 li nga ciy génne soustraire ko ci pour am 1914 noonu gis nga chiffre boobu 2520 la 2520 2520 moo ne fii machine ngeen yor ku yor machine calcul bi divisé 2520 par 45 ku pare rek nga wax moom léegi cinquante-six 606 cinquante-six ah
cela veut dire 55 plus benn muy ñaata ñëw xam nga lan mooy 55 mooy mujj bi soo dee loolu benn muy 56 kon gis nga li ñu tuddee masaaxa ci maam Seydi bu fekkee mën ngaa taxawal li ci jëli dama leen daan wax ne c'est le secret de l'univers sirrul xayaati wal wujud la ñu nëbb nii ma wax ne fooy def kilo moom ngay jàng ci carré bu cartèse wala ñu tuddee ko carré magique moom la jibar yi tuddee musallisul xasani mbir maa ngi maintenant boo boolee lépp 15 la 15 3 fois 15 defe naa 45 la ndax bët bu jëlee man xam naa égal ñaata comme ni ko ñu bari xamee du xëy na waa léegi boo jëlee 607 ngay dindi ak par at di dindi par at bi ngay am ak si 1914 ci lay mat 2520 gaa yi na kon ñoom borom xam-xam yu nasaara yooyu kon at bii daw dina fekk Seydina Isa borom jamono nga ci nguuram même bu ñu bokkul diine cette fois ci lii wax bii ñu wax wér ndax 14 fekk na maam Seydi doon na la bàyyam dem na 9 mu doon na ko nen di gën a ba la ñu wax am 14 adduna bi yëpp parce que il fallait que noonu la ko bindee waxee adduna dina yëngu xeex am ngir marque présence am ci kaw suuf gis nga kuy le journal Le Monde bu tubaab bi bu fekkee jeexul édition yi weesu bu nekk doon naa benn page spécial ñu ko consacré ko ci seen anniversaire centenaire guerre bi muy 14 français yi ñu nga préparé seen bos comme laa yéen bon loolu gis nga moom booy def école booy def géographie dañu naan année bi égale 365 mag ñi ñoom xam nga lu ñu wax ñoom 360 xam nga école ñun 305 léegi mag ñi 360 lañ wax ñoom léegi nga jël 360 yi soo jëlee 360 fois 7 2520 nga jëlaat 45 fois 8 égale 360 9 fois 40 égale 3 fois égale 360 gaañ kon 1914 bii ci gàttal maanaam lii rek la woon lii ci ay gàttal mooy li ma ci tënkoon pour ñu yeeteente ci ngeen xam ne du xew-xew bu ñëw ñuy dem am na ñoo xam ni du ngeen bokk course du ngeen bokk diine waaye seen teg nam ma bu ñu nam ma yàlla am na nag léeg-léeg yàlla amuñu leen wax te am na ñoo xam ne la mu leen wax léeg-léeg ñu am ñu tëddee fa tabaraka la kon daal yëf yi laaj na set laaj na jub doon ko ay laayeen gaa ñu set gis nga laayeen suukur baaxul su gaa yi dem doo dem su gaa yi tekki doo tekki bu guddee da ngay nelaw rek nelaw rek ba pare nga gaa yi wax dëgg du wóorul bu ko defee soo jëlee rek li ma la tënkal muy 13 points soo ko bëggee argumenté jëlee ko dans le Coran parce que jox naa la benn argument ci Bible bu lii da ngay delloo dans le Coran te suuratu Duxaan suuratu Duxaan fartaxib bismillahi rahmani rahim fartaxib yawma tati samaau bi duxaanin mubiin yaxsha annaasa haadaa adaabun aliim rabbanaa kshif annaa al-adaaba innaa mu'minuun waaw annaa lahumu dikraa wa qad jaa'ahum rasuulun mubiin summa tawallaw anhu wa qaaluu mu'allamun majnuun innaa kaashifu al-'adaabi qaliilan lu tax mu ne innakum aa'iduun yawma nabtishu al-batshata al-kubraa innaa muntaqimuun suuratu Duxaan yàlla nee na yonent bi seen jamono bi asamaan bi génne saxaar soo xam saxaar si day lëgal ñëpp
saxaar si sur le plan chimique wala atomique wala nucléaire wala génn ko du li gars yi foofu yàlla nee na bés yi ñëw daal asamaan si dina fexe ak saxaar te saxaar si dañ lëjël nit ñi ñee ngay feebar ñee ngay dee nee na buñ ñëwee naan yàlla faraf ñu yàlla la waaw da ngay defoon na moo tax ngeen naan ma yëg yi ma indi bëggal bi am naa li ko mu jig la di yeex ngeen a fàttali ko ne maa ngi fi léegi nag bi ngeen sonné waaye yónnee laa leen ab yeneen si ngeen la yónnee ci ma leen yónnee yeneen si bi moo naan mu ne leen moo tax ma sànni leen bëggal boobu annaa lahum dikra wa qad jaa'ahum rasuulun mubiin summa tawallaw anhu wa qaaluu mu'allamun majnuun yéen a dox ko yéen ci bilaa leen yónnee ngeen ne dox mu ne man it ma yónnee leen wax ma yónnee leen ay nu mu tuddee si ay éléments ou ay armes yu dox yàlla daal di innaa kaashiful azaab dinaa ko teg mais du ma teggi leen innaa kaashiful azaab qaliilan lu tax ma ne innakum aa'iduun li ngeen defoon di ngeen ci dellu ci zaahir ak baatin man it dinaa leen duma xoolal 14 ñu xeex ñu Première Guerre mondiale Hitler soldat la woon nekk front boo xoolee fee diw fi de Mein Kampf muy ci fàq yi def bot gis am ci benn chapitre analyse bu seet la koy def seeneen ñëw mu ne gars yi li tax ñu gagné ñu ñaar la stratégie la bu jub mais li ñu gën a ñëw mooy communication propagande bu jub commencé nag gis nga à partir de Première Guerre mondiale te la Hitler xoole moom li muy wan taxe rek naan la fan la kañ la boo gisee am na benn attentat avant ci année 40 yi dafa def xamul lu ma dana je suis immortel man duma dee wax na ko ñu def yàlla ne dinaa andi nit mu bëgg ñu tuuti ndax da ngeen di dellu su ngeen delloo ma delloowaat ñu ba ñu xeexee d'accord mag ñi dama ne dañ daan génn àjjuma sëñ Ablaye Sow mi daan toog ngeen xeex mag ñu fekkoon bàyyi laay toog waxtaan ñu jub te kër ga ndiñ la maam Seydi jox na xëy na mag ñaan ñëw mu ne leen ma ko sama borom nangu na waaye nag jeexul waaye bii dina liggéey yi dina génn tuuti xam nga entre temps nangam ñu toxu 14 18 xoolal ba ñu demee ba 18 mu jeex boo xoolee 14 ak 18 daanaka 4 ans ba ñu demee nag ba 39 fekk 29 30 ak lu baax mi traversé benn crise économique boo xam ne ba récession lu ne am adduna bi lépp jaxam xëy na état toog ci campagne bi nga traité li muy def ci bànq bu nit ñi xëy ñu andil ko boobu mu ne buñ ma jox boobu buñ ma tax boobu pour jël magasin mu ne buñ ma jox nañ ma jox carte consommation ndax jekkul yellul man nit lu ma yor man nekk ci adduna bii fii man samay magasin di fay ak lekk lu nit ñi am naa ci am lu ñu ñàkk naa ko ñàkk xool moo tax bi crise bi commencé Europe ba ko ba jaaree mën na leen amuñu chance ndax ki mën a déwén mbir mi nekk dem waaye xool ñu ñëw ba 39 la affaire bi ñu xuy 39 ba 45 du 6 ans soo boolee ñaari at yi ñaari jeex yi seen durée 10 ans la léegi boo jëlee 18 ba 39 21 ans la nga jël 14 ba 40 ba 45 31 ans gars yi lépp mat la mais nag mat supérieur yi du ma dem ba sàmm yi maa la ko wax de bu ko defee mag ñi leen di assiru fil a'daad yéen ñu nodd ne fi may tëjee bi xeetaan mag yi jëmbal ñoo ñëw ci man di tàmbale maam Samba yaa ngi defaat ñeneen ñuy waxtaan ba yàgg jël guddi booba teewee suma tuuti bokkal mi pare kursum ñu toog di waxtaan mu maam Seydi jékki-jékki na nii nokk bi ne tekk ba yàgg mu ne waaye saay ba ma doon seete Seydina Issa yi bi ma dem jóg dugg ci néeg bi bàyyi leen dem
sama may seen nee na gisuñu maam Seydi ba ba ñuy waaju salaatu la dëgg ci la ubbi nag bi génn ko nee na bi mu ñëwee loolu bàyyi Seydi wala ma ko nee na la ma ci jaaxal man boobu bu ñëwee ci ëllëg sa rajo ba ma gis mu yokk sa yoro ba woon xam suuf loolu nee na xamul fu maam Seydi jëlee rajo xamul fu mu jëlee journal bi Hitler nekk ci këfin bi yor ay jëritaan oto bi nee nii muy daw di ci dem benn point noir nekk maam Seydi yor këfin bi ndax xamuloo leen wax mu ne leen saay baa ngi dund ba ma ko fekkee la ma ko def ku kat gisee ci incha allah ko yomal ko yàlla sëy na Issa wax na ko mais nag mag ñi loolu yàgg naa leen ko wax na mu ko fekkee goral ko la ko def day bari controverse ndax seen histoire nag recoupement da ngay jubbo wala di jubbo waaye lu waaye mën a wax maam Seydi lii la wax moom lañ doon xaar mooy Issa ibn Mariam mooy ray rente Christ mais ray naa kii kon xaw ma ku ñuy xaar xaw ma lu ñuy xaar waaye kii bokk ci ñëw na ba dem Seydina Issa di nga bu ñu segg am na ngërëm def na fii jaloore ba dem fu ma jur kiraama def na fii jaloore ba dem fu ma jur kiraama fa sabara sabara góorgóorlu gaa ñu góorgóorlu la mu ubbee woon laay tëjee Cheikh maa ngi gërëm njabootu bay leen imam Dia maa ngi gërëm sama baay bu baax a baax di gërëm nag seen mag Serigne Ablaye di gërëm ñëpp rek gis nga ku Serigne Ablaye am ngay rak man dama leen ragal sax di lim addina wóoru yàlla ñu moom lépp na leen tëj làq leen ba ku ca ne la nga moom Baye Ablaye jox la fay ci barke man na ko waaye gars yi dese lu ñi nañu jub bari laay nee na wax dina bari coow li dina bari ay wa dina bari ngir yéen waaye nee na bu boobaa nee na xam leen ni yéen tey la ñuy wër wax leen bu ñu waxee te bu mu àgg ci seen i xol bu fekkee nag yoon mooy nun nu wax ak ñeneen suñu xol jóg wala muy àgg suñu xol waxuma la ak nun la siyema nax fii ma bay na nañu bëggante nañu soppante damay wax ne li ma jaaxal ku mel ni maam Issa Fall soo ko masaan gis ak cër su gisee ko bokk ci limaamu da ngay defe ne da koy bëgg a war a wax na nun nag c'est tout à fait le contraire nun moom macha allah kon gan ñi mbir mu mën a noonu dégg naa ci Serigne Ablaye mu wax ne bàyyi ma naka mu wax est-ce que boobu am na lu xew mu ne ma bàyyi ji ma ne ko laaj mu ne ma ñaar am mu ne ma adduna bii ma ne ko mu ne ma fu ko bàyyi ma ne ko xam mu ne ma du tax rek du ma bàq waaye nag suñu borom may sama baay may sama maam ñu may mu ne ma lii ma yor fekk juróomi dina weer ma ne ko waaw mu ne ma lii ma wóoree la juróomi dina li nga dagg ci may wax yow ba àllaaxira ma ne ko waaw mu ne ma li fi nekk lépp ñu dafa wóor na ma nga fonk jul mu ne ma amoon na koy wàcce jullit muy man te mu ne ma du ma ko def ba yombal xëy jàpp leen ma jàpp ñu góorgóorlu ba fekk sama baay sama gars yi góorgóorlu leen yëngu leen xoolal am na lu ngeen am ba pare diine jërë sax yaa xam ne ni daal kuntum sakkan seen addiyaay moom salaatu ne la diine jugee wax ak yeneen sa kanam mais gars ñi la ci des mooy nañ téye loolu ñu am téye ko nag sécuriser ko xam nga lu ñu koy sécuriser nañu bàyyi xel suñu xel suñu le pouvoir économique nañ ko bàyyi xel da ngeen a war a am pour kenn du leen war a yam da ngeen a war a am it ci pouvoir politique bi fas ngeen fekke seet si ngeen fekke ku moytuwul ñu lay fasal di la fekke di la yaakaar di la jox léegi am loola dal loo xamul dégg nga léegi nga dina leen wax la ci des nag mooy gën leen a fonk njaboot gën leen a fonk njabootu Baay alayhi salaam su ngeen fa jógee gis ngeen genre bii toog ñoom daal ñii seex ñoom ñii yàlla def ñu góorgóorlu yàlla def ñu góorgóorlu ba xam aras ak communauté bu bëggee dox day fonk boo leen xam-xam li tax nee na faram fu warul ko am gàccaar lu jiitu te nag jamono bi ñu toll borom gàccaar yi mooy ñi yàlla baax na ñu gëstu ba am li ñu xam fa tabarakallah yàlla ni yàlla jàppale xalaat na xamal samay jëf taxaw ma jumee ci bu yem moom dinaa muy coow damaa suubu ci kon soppa nga nay ragal moom ñi fii daane boole rab yu bon yëpp nit ñi tëli daan yaar gaa yi bakkan def na bokk noon bi war borom def ko muy bat moom daan ne dagaan leen lu sàkkoo man bakkan wan ko fii mbir
war ko fi ngeen daf ne siyaar naa la bàyyi lay xool yow ki doy loo sa buur woom siyaar naa ñi ànd ak yow di dégg yow ki am wax nekkul siyaar sa xol dañ sa xol dootu wow bu la neexee nag da nga koy dindi pièce ba mu ubbi ndox ku siyaar sa xol day tooy rek boo ci boolee dootu wow bi way bi day daanu ku siyaar sa xol day tooy ngi rek maar bu mag aw maar mooy ginnax bu mag bay am ci biir géej bi tax di ñëw ngir maar ba tey maa wax ko yaakaar ko yow du sooy ba delloo mel ma mag ni naan woo mën na woo mat tum baa ngi woo mat kuñ daan wax xale bi Baye Ablaye yéegi ne sa maam Baye Ablaye mooy la mu jàpp Baye Ablaye antum di woo mat allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الحق قدره ومثاله عظيم سبحانك اللهم أبواب كل خير واغلق عنا الكبر أبواب كل شر واغلق عنا أبواب كل شر بحرمة لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم